asalaamaaleykum sénégalais yi ñi ngi ziar ñëpp di baalu ñëpp àq te baal ñëpp àq di ñaan nag information bi dañoo bëgg ñëpp partagé ko maanaam société bi nekk Sénégal tudd ArcelorMittal waaw na ko ñëpp jàpp ArcelorMittal société bu ne Sénégal la français yi ñoo ko moom léegi moom mi ngi yoraloon sénégalais yi 2500 milliards 2500 milliards de bor la yoraloon sénégalais yi jàpp leen chiffre yi de 2500 milliards la yoraloon sénégalais yi ci bor Macky Sall ni leen baal na leen xaalis bi nañ fay 75 milliards jàpp leen affaire bi ndax lii moo tax Afrique du avancé corruption bi Ousmane Sonko di wax moo nekk nii tubaab yi mayewuñ virgule tubaab yi seen réew yi bala ñu laa jox këyit dinañ la exploité loo këyit boobu da nga ci def xaalis topp ko di fay këyit bi ba keroog ngay jël retraite jàpp leen archives yi sénégalais yi lillahi wa rasulu na ñëpp partage information bi ArcelorMittal société bi Sénégal la nekk français yi ñoo ko moom 2500 milliards de dette bor la yoreel sénégalais yi léegi Macky Sall nee na baal na leen ko léegi nañ fay 75 milliards ba pare ñun TER beeg BRT bi lépp ab bor la boo xam ni suñuy sëti sët ñoo koy fay gis nga lii tax Afrique du dem lii Cheikh Omar Diagne laa ko digloo léegi dama ne scandale bii moo tax Afrique du buuse lii moo tax Sénégal du musu buuse munoo am lépp ay doomi xaj jiite la lëkkaloog tubaab bi ndax tubaab bi ñoo leen formé pour lii moo taxoon tubaab bi formé leen jox leen seen langage ndax Cheikh Omar Diagne nee na bi mu duggee si kaso bi dañ ko waroon a lim def lépp dañ ko waroon a bindal en wolof nee na wolof yi mu bind yi ñu ko bindal sax nee na moom dafa gedd maanaam ni mu ko waxee sax mënu ma ko see jaar nga xam ne c'est scandale dans ce pays lii moo tax tubaab bi téye ñu esclave lii moo tax tubaab bi not ñu moo tax lii tax duñ mus a am souveraineté tubaab bi tey boo ñëwee si réewum lépp loo mën a def si ay këyit langage am la koy bind jox la bu dee allemand bu dee italien bu dee espagnol bu dee français ñun nag doomi xaj ji toog suñ bopp yi depuis 60 jànguñu nee naan lu dul langage su jàmbur toog suñ bopp yi encore ndax peuple bi ñoo nanguwul a yeewu sénégalais yi ñoo bëgguloo yeewu ñoo bëggut a xam lan mooy bàyyi ab minorité si réew mi ñuy def lu leen neex lii moo tax réew mi du mus a dem mooy tax Afrique du mus a avancé lii tax Sénégal du mus a bougé 2500 milliards ArcelorMittal moo ko yoreel sénégalais yi Macky Sall ni leen baal na leen ko 75 milliards la ñuy fay Cheikh Omar Diagne laa déglu léegi bi mu ko waxee ma dama tiit da nga xam ne alhamdulilahi rabil alamin ba ñu yàlla joxe Seydina Ousmane muy yee ñëw yee senes bi yee papa yeeg yaay yi doon nelaw il est temps nag ñi ñi yeewu lii moo tax Afrique du dem même ki amul fii kayit di liggéey si tubaab yi billahi wallahi taalaahi day fay impôt billahi wallahi wa taalaahi demal fu la neex ki amul kayit sax di liggéey si kayit jàmbur day fay impôt lii nag Sénégal yëpp a ko war a partagé lillahi wa rasul na ko ñëpp partagé